mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér bu ngeen ñu gisee fii nag ñu taxaw dëkk bu tedd bii di Xawlu Gueye xawlu gii nag damaa wax ne dëkkub sëñ Baara ndax ki nga xamante ni moom la fi sëñ Baara daaloon muy Serigne Abdou Gueye di jàmbaar joo xamante ni jàmbaari sëñ Baara la tey nag ñu nekk ci màggal gi waaye fii ñu nekk nag di waañu mag wi nag mi ngi nekk ci kër Serigne Khadim Gueye ñu nekk fi nag tey war a yëkkati kàddu ànd ak nag site bii nga xamante ni nee leen lu du dëgg du ci dugg ndax mooy Wakana Haqqan TV kaana nag ku ne xam ne lim tekki mooy nekk na Haqqan moo di dëgg kon site bi lu du dëgg du ci dugg moo tax ci dëgg rek lay dox tey nag ñu nekk ci waañu mag wi bëgg a jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Diop sëñ Moussa ñu bëgg a jël kàddu gi jox la nan ngeen nekkee ci waañ wi ak programme màggal gi nu muy doxee ak waañ wi nan ngeen programme seen màggal loolu lañ bëgg a xam sëñ Moussa bisimilah kàddu gaa ngi nii. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu sig bi waa sig bi muy Wakana Haqqan TV di leen ñaanal ak yokkute ak avancement ci barkeb Serigne Touba waaw fii nag di wax ne mooy waañu mag wi nekk ci kër gu mag gi mu doon daayira Taysirul Azir ak daayira Xidmatul Xaddim boo xam ne ci biir daayira bi la juddoowaat muy ndaw yi nii macha allah ñu amal fi tamit organisation bu am solo te doxuñu tamit dara ci lu ndégalul sëñ bi incha allah mu mel ne tamit fi la ñuy toppatoo xéewal yi nga xam si ne moom la gan yi war a yittewoo ci màggal gi waaw am nañ yéene tamit bu soobee yàlla incha allahu taala kenn du manqué dara lépp ñu fi war a def rek ci kàttanu yàlla dinañ ko def waaw di sant nag di kontaan bu baax tamit ci ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi am nañ ak dégg ak topp bu baax a baax ci ndigal yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox te wax ne tamit màggal gi macha allah neex na lool te am na solo lool di ñaan yàlla ñu fekk ko ay at yu bëri te bu dikk rek gën a neex bi jàlloon barkeb Sëñ Baara ndeysaan jërëjëf sëñ Moussa kàddu yi am na solo lool buñ bëggoon a xam lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko ci gox yi fasante ko ñoom màggal si ci màggal gi nga xamante ni mooy màggalu Xawlu Gueye lan nga leen di dolli ak ndaw ñi nga xamante ni ñoom nga seqal liggéey bi te nekk ci waañ wi waaw ñi nga xam te ni dañoo nekk ci yeneen gox jógee fi ñëw ngir màggal gi bu ndikkee rek nga xam ne màggal moo leen yëkkati caaxaan yëkkatiwu leen te màggal nag weesu lii nii jaamu yàlla sant yàlla ak berne kon ci yooyu rek ci lañ nekk ci la ñuy dox kon loolu tamit la ñuy sant ñi nga xam si ni ñoo fi ñëwit ñu fexe sàmmanteeg li nga xam ne mooy war may màggal te moytu lépp loo xam ne ab safaan la ndax yaakaar naa suuf su mel ne suuf xawlu xam ne Serigne Baara moo fi yebaloon Serigne Modou Diarra Gueye mu xawoon a lëndam lool ci saaxir mu yebal fi Serigne Modou Diarra Gueye ngir mu leeral dëkk bi ba ko gis dëkk bi fi mu doon ne ak boo xamoon ne mel nañ ci bu njëkk xam ne am na changement am na yokkute bu baax a baax a baax a baax kon nag képp ku fi dëkk rek sa xel war naa nekk ci yàlla ak Serigne bi ak Serigne Baara nga jaayante ba lépp loo xam si ni lu neexul yàlla rek boo ko fi def ci dëkk bi bu dee sama mbokk yi nga xam si ni nag ñoo nekk ci waañu moom li leen di digal mooy ñi nekk ci ndigal li nekk ci xidma bi te bañ ko booleeg daray caaxaan ndax boo nekkee ci lu baax da ngay fexe ba doo ci def dara loo xam ne dana ko yàq wala nga koy xajamal waaw loolu daal lan amoon ci lu leen di dénk ak lu leen di yokk ndeysaan jërëjëf kàddu yi am na solo lool kon ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko yàgg fekke yàlla nañ ko yàgg teewe màggal gi it lépp luñ ci def rek yàlla na dëppoo ngërëmul sëñ Tuubaa ci barke Seexul Xaadim di ñaanal sëñ Xaadim mu yàgg fi loolu te ànd ak wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh site bi daal la ngi nii Wakana Haqqan TV